ci liggéey Mame Balla rek doy na am na ngërëm sëñ Touba sëñ Saliou tarbiya ba mu ñaanal ko muy liggéey jàkka ji liggéey jumaa ba xel gu mbote kenn du ko ca man di nuyu nag sëñ Laat Guèye di PDG parc automobile Ndindi Touba Dendey Bidio en face Cheikh Ndakaay ñu koy saa di xalaat bu yàlla ba maanaam moom it di saa nag waa kër dafa taa yëpp fàttewu kenn di mujjee nag la dame de fer la mignonne qui n'a jamais perdu sa valeur la femme de tous les temps kooku nag mooy Ajaratu Soxna Momy Kébé ne woon naa leen war moom ñu ne moom ñaata jot ci alxuraan Soxna Momy Kébé lay wax du ma jot ci di ko joobee de ku def lu baax ñu wax ko man ngaa boole fukki tubay am ko ci ko bu ñëpp mel ni Ajaratu Momy Kébé mii xëy na màggal gi bi ñëwee day miraas boppam ay millions yi dul jeex la Soxna Momy def ci màggal gi ca màggal gi taxul da koo dëkkee de noonu la dëkkee de social boobu doon na ko ci yaayam Ajaratu Maram Jang Saara ayaa yëpp ma saa toog di nekk ci ak jigéen yu baax yi bu ñu nee leen Ajaratu Maram Jang Saara ngi dikk ñoom ñëpp ñu for seen dal noonu la muy mel moo doon ndeyam moo doon baayam moo doon mbaalu bi tax saram jor maamam téere mbaalo ba ca kaw la ku ne dégg na ko jigéen di ma sax tollu barab boo amee te maam da nga mucc sa docteur de tiim mooy ku mën a jàmm yàlla nag ku mën a dimbali ku mën a faj soxla Ajaratu Momy Kébé bëgg sëriñ Saliou lool bëgg sëti sëriñ Tuubaa yi lool ñu ngi koy siyaare bu baax de passage di ko nuyu di ko dal ñoom ngañ day dëggee liggéey bi dafa ci kër Momy Kébé di siyaare ñoom ñëpp di siyaare Baara Mbacké de passage di nuyu nag ñoom Thierno Fatou di nuyu nag borom këram ko baax Alaaji Ablaye Takke nga xam ne fu mu teg ko tag mu tàgganti la ci dimbali miskin yi taalibe Sëriñ Saliou mag boobu ñu koy siyaare di ñaan yàlla may ko fa lu gudd may ko wér de waaye nag gars yi root mu ci Tuubaa metti na de foo ci jigéen ñu ngi dag ay waaye te ji leen wan yi ngir yàlla màggal gi Sëñ Bamba gi ñëw na ca wàññi marchandise mii ca wàññi nag yeeg xar yeeg bëy yeeg ginaar yi wàññi ndugg mii màggal gi moom day ko dem mu dem day jag kenn mënu ko tee te tubaab ñeen en voulant trop gagner on tout perdre rien ne sert de courir il faut partir tout de suite à point c'est le proverbe qui a dit ça dara cat da jërul daw ndax xamoonu mi dal nan ñaan yàlla rek yàlla may na fan gudd ak wér ak wérle ak yàgg fi ak ci xéewal Alaaji Papa Lo Mbuub nag di historien géwélu Sëñ Saliou war na fee teew waaye dafa nekk ci activité préparation magal gi moo ko tee mais émission bi passe dara ñëw bu soobee yàlla di saare Kiné Jaxate di saare nag soxna May Daaru Salaam te kenn sëñ Mel Lo Ngaabu di saare soxna sama xarit sama sëriñ mu sëñ Matara mu Xaadimu Rasuul fàttewuma nag sëñ Fallu Mbakke bi fi nekk Cheikh Bara ma ci day moom woon Rasulullah yi du ma jot di ko wax ku la woon Rasulullah yi mënatoo koo fay maa ngi koy saare bu baax professeur Mbaye à Tëngéej ku lim juum di saare nag Ajaratu Seen ñu ko wax mayonnaise muy sama aaw ku baax ku am maanaa ci riis ca bëgg lu baax di saare sama deuxième femme Adama Mbaye kenn ku ne dégg na sunu borom wax ko ca xam wala xata karam naa ba ne Adama nga kooku mooy tufe mooy sam ñaar moom laa tudde tufe aaw bi nag moom mayonnaise waaye Adama mooy tufe maa ngi ko nuyu bu baax kooku mooy yaay Sëñ Fallu ak Cheikh naa maa ngi koy saare baax a baax sunu laa Fatou Ngoné sama jigéen oto yi màggat yi def leen ndànk oto boo mu tifaree embrayage ba du dugg carburateur bay bañ bouger amal seere dee ku ci dugg yóbbal xaram nga jëm oto yi gaare leen yooti màggat na ngeen gaare ci dugg ci kaar yaa ngi fi bis yaa ngi fi ci daw ndànk sëñ Fall loolu ba màgg ak saa yi baree gaa yi ñëw di ko màgg saa yi bar na de mu nii ñaanal na mun waay jàpp ak ñaar loxo rek ni jàkk jawaay bu ne tëj ngay tekk bi ne yaay ngay yol jàpp ak ñaar loxo rek ni jàkk jawaay xool rek daw ndànk waay bu ne tëj ngay tekk bu ne yaay ngay yol sëfër bu ko def fa nga jëm da nga fa àgg waaye oto bi daw sax fu bëgg nga dana fa àgg waaye jëlul parax yi boo ñëwee da ngay gaare rek waaye benn sëfër 42 weex si Tuubaa Mbàkke doo dem bu yéene ngi rey nit ñi dem leen dànk sëfër si
ku dee sax yàlla la rey waaye loo ci daam sab autoroute péage bi ñi ci daw nañ daw nank nan gouvernement bi jàppale ci sàcc yi ne ci autoroute péage yi ak tafu nit ñi sàcc sa ngeen lancé naa leen message sama juróom benn portable yóbbu ngeen ko waaye bii meeru moom du dem ay sàcc sa wàññi magal waaye sàcc ba magal nga war teewaay ñu ngi jaare ñëpp soxna Mari mu Njaay ca xayra mbokk ndeyam son ko satuloo soxna yëmu ñu ngi koy saare di ko ñaan yàlla may ko fan gudd di saare waa Daaru Musi di saare alaaji maam Cerno sama sëriñ Cheikh Awa Balla ak mu daw Balla Awa Balla ko mu jël maa ñoo war a mboj lii nag moo doon waaju màggal Tuubaa Mbakke ñu ngi saare ñëpp lépp loo xam ne nag dégg ngeen ko ci damaa juum rek waaye yéenu ma ko ci woon lool damaa bëgg rek nu bokk toog waxtaan ndax benn ci taalibe Sëriñ Tuubaa lañu doon bëgg rek màggal gi jag asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh maa ngi saare yëpp jërë ngeen jëf ba ci émission bi ñoo gën a jàmbaar di saare nag soxna Alaaji Fallu Njaay taalibe sëñ Mamor Pak bi ne ci technique bi di nit ko baax di président directeur général Ndindy 24 ñu ngi koy saare ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wér mën ñaan fàttewuñ ko sëriñ Moustapha Jaxate fàttewuñ ko mboolem képp ko xaaji rek taalibe sëriñ bi waa dëkk bi bitim réew waa diaspora fàttu bi de waa Guinée jo bi Saint-Louis xam naa ñu ngay wàcc Alaaji Caam Saliou Kanté Soxna Caam ñëpp ñu ngay wàcc ñu leen teew di saare Alaaji Babacar Caam ak Fatal jërë ngeen jëf ba beneen émission